leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. aywa alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu bëri ñu ngi ñuy sàkku ci ñun pour ñu firi qasida bi xam naa ne dina nekk gàcce ñu gàntalee ñàkk jot ci ku ñuy woo ci fireek waxu Baye Niass radiyallahu anhu waaye dinañ ko jéem a tënk rek ñu xool abiyaat yi nga xamante ni yii ni ñoom ñoo tënk way bi yëpp ñu indi ko incha allah ku dem ci Jalaa Sudur ci ñu yor application wala ci téere Jaami'ul Jawaami' ci page 133 qasida bi mu ngi foofu. Baye Niass baayam lay woy Maalaaji al qutbul majhul li Cheikh Barham Diop di wax mu ne ki Sénégalais réeré ki Sénégalais yi réeré mooy Maalaaji. Baye Niass mu ne jaada zamanu mu ne jamono texe na bi cheikhin naasihin alami ci maye sëriñ boo xamante ni ku laa biir la te itam ku ñu xam la te wala yusaabiquhu fi dahri min arimi mu ne kenn du daw ak moom ci jamono moom Cheikh Abdallah ndax kawe Maalaaji mu ne maanaa la qattun zaimun amul benn ku ñu fal ku ñu jox garaat ci waliyu yi ku am misla nailihi dayoog li mu am mu ne fa taala fawqa shuyuxi dahri kullihimi yàgg na di doon koo xam ne dafa kawe ci mboolem sëriñu jamono mu ne xalifatul qutbi fi ilmin wa maarifatin moom mooy xalifa ak Cheikhu Tijaani ci xam-xamu zahir ak maarifatu mu ne kon ahlan wa sahlan fa hada cheikhu du qadami maa ngi lay wax ahlan wa sahlan xamal ne sëriñ bii nii borom tànk bu sori la maanaam borom dëgg bu sori la mu ne waafat xadijatu bibnin la nazira lahu wala shabiha fa daaka nicmatul umami mu ne waafat tabe na maye na joxe na xadijatu muy waajuram bu jigéen maamu Baye Niass radiyallahu anhu mu ne kooku de maye na bibnin doom joo xamante ne la nazira lahu amul nduróole wala shabiha amul dendale fa daaka kii nicmatul umami moom mooy xéewalu mboole mbindee fi mu ne ma anjabat baada ummi cheikhi sayidina abil abbasi mumiddi l urbi wal ajami mu ne ma anjabat jurut baada ummi cheikhi sayidina ginnaaw ndeyu mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani maanaam waajuram bu jigéen bam ñu mayee ki nga xamante ni moom mooy abil abbas mumiddul urbi wal ajami kii tëbb ñi weex ak ñi ñuul mu ne amul kenn ku maye amul kenn benn soxna bu wasin ka misli ma anjabat tilka al afifa ba mel ni li mu joxe li mu maye mooy li mu wasin kii nga xamante ni ku sell la nit koo xamante ni ku fegu la min zawjin afifin bàyyeekoo yi tamit ci borom kër boo xamante ni tamit ku sell la muy mawlaay Cheikh Abdallah mu ne mooy nu mu tudd Muhammad moom mooy maamu Baye Niass radiyallahu anhu Muhammad moom moo jur Maalaaji su ma juumul de moom moo jur Maalaaji moo jur mawlaay Cheikh Ibrahim Baye Niass nag mu ne Xadijatu mi ak Muhammad doom ji ñu indil jigéen mayewut doom ju mel noonu ginnaaw ba Cheikh Ahmad Tijaani Chérif gane àdduna mu ne karimil xulqi zil himami karimil xulqi ku tedd ak jikko la zil himami borom yitte bu kawe la ku amul yitte moom mënoo jur Maalaaji loolu moom mustahil ndax alquran moo ko wax wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabutha laa yaxruju illa nakida yàlla dafa ne suuf su sellee jiw bi baax bu tawee rek day meññ waaye bu melut noonu rek dara du meññ moo tax Baye Niass mu ne aani bihi alxaaja maa ngi jublu alxaaji abdallah walidana suñu waajur baxaral buxuuri moom mooy géej ak géeji tabibi mooy sama médecin taaridi saqami moom mooy kii dàkk bépp feebaru xol aywa Baye Niass mu ne yaa saami'i yow mi may déglu in turit saa yoo nammee naylal muna jot kawe abadan ci lu sax fatbaa na nga topp awaamirahu ay digleem wal xayra leneen lu dul digleem laa tarumi bul ko sàkku mukk mu ne in gaaba anka rasulul mustafa sanadi aw gaaba anka abul abbas dul karami saa yu la nëbboo maanaam bu fekkee ne fàddu na la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani mu ne aw kunta daa damain li sirri aw li ulu min gaamidatin gawisatin an il umami mu ne bu fekkee ne wala fekk ne yow da ngaa mar ay sirru wala ay xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu lënt la wala ay yokkute yoo xamante ne dafa
dafa tumuranke ci mbooleem xeeti mu ne aw kunta wala za ilalin da ngaa nekk koo xam ne da nga am ay illa aw kunta za adamin wala da ngaa nekk koo xamante ne ku ñàkk nga aw kunta za awadin aw kunta za gumami moo xam da ngaa nekk koo xamante ne dafa am ay niir yu lënt ci sa xol mooy ay xijaab wala leneen lu dul loolu yëpp mu ne aw kaana anka tariqu rushdi xaafiyatan wala sax yow yaa ngi bëgg baax naam waaye gisoo yoon wi wala gisoo ko la tegtal yoon wi mu ne tasaa dawaman ila al ahwaai wa tuhami ba mujj ngay dox daiman ci ay bànneexu bakkan ak ay mbir yu lënt mu ne fal taqsidan baaba hada cheikh walidina bu fekkee ni yëpp sa muskila la maa ngi lay conseillé ngal la demal nga fëgg bunt ak sëriñ bii ni nga xam ne mooy suñu waajur mu ne idan taubu adima shakli za faxami mu ne bu boobaa de di nga dellu nga doon koo xamante ne amoo benn melo bu ñaaw te di nga nekk koo xamante ne tamit ku kawe la lool ci yàlla moo tax mu ne ya cheikhu anta alkarimu nasiru duafa hada bunayaka aatin wa huwa zu himami mu ne yow sëriñ bi yow yaay ki tedd yow yaay kiy dimbali ñi nga xam ne dañoo lottu mu ne sa doom sa as doom ñëw na te nekk borom yitte bu kawe wallahi Baye Niass de Baye Niass ak yitte Baye Niass ak yitte Baye Niass ak yitte radiyallahu anhu Baye Niass mu ne ko radiyallahu anhu tanaalu raa'uka man jaatan laza abada min gayri qaydin li hada kunta za qadami bii bokk na ci yitte yi ci jikko yu gën a kawe yu ñu war a roy ci Baye mooy am yitte Baye Niass bugguma cee taxaw nañ avancé rek mais Baye Niass dafa am yitte depuis ba muy ndaw ba keroog muy génn àdduna nag yitte musta dañ ci moom demul ba ne man maay saaxibul fayda wala li ma wuyu ci àdduna bi wala déedéet Baye Niass ba xattaa atam bu mujj dafa dem aji pour lan pour taseeg jaamu yàlla yi defar leen loolu rek wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina Baye Niass mu ne man sama yéene ci mbindee fi mooy ma wommat leen jëme leen ci yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy suñu borom dem na bay wax mu ne law uzintu an atasarrafa fi lwujudi la rafaatu himmati an la atasarrafa illa fi islaahi alqulub Baye Niass mu ne wallahi bu ma yàlla joxoon ndigal pour may def tasarrufaat nu ma neexee mu ne kon dinaa yëkkati sama yitte ba du ma def tasarruf lu dul sellal xoli xolal yitte bu kawe boobu dinaa yëkkati sama yitte ba dara du doon sama soxla lu dul sellal xoli yàlla nañ ko yàlla fayal radiyallahu anhu Baye Niass mu ne tanaalu dana jot raa'uka ku la gis man jaatan mucc laza ci safara abadan ci lu wér mu ne min gayri qaydin ci lu amul benn tënk nag maanaam duñ ko tënk ci barzax duñ ko tënk fenn li hada loolu lii moo waral kunta nga nekk za qadami borom ak tànk ndëgg bu sori yoo mu ne asmaa'u rabbi jami'an nilta a'zamaha li zaaka kunta dawaman mushtaka alami mu ne turu yàlla yi yëpp jot nga yi ci gën a rëy moo tax nga nekk koo xamante ni da ngay doon ñaxtu rek da nga doon jooytu rek lu bëri ci coonay yaram ndax tur yooyu noonu ni mu réyee mu ne kadaka ru'yatu qutbil awliya'i bila raybin wa dhaka la amri a'zamu ni'ami naka noonu tamit gis nga Cheikhu Tidiane ay yoon mu ne loolu nag bokk na ci li gën a rëy ci xéewali yàlla di may qad tufta kaabata mawlana wa zurta maladi al mustafa wa abal abbas zaddiyami mu ne yow de nu mu tudd wër nga kaaba gi maanaam aji nga te ziyaare nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xamante ni moom mooy sama wéeruwaay wa abal abbas ziddiyami naka noonu tamit mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane mu ne waayta ma fi butuni alkutubi ajmaiha lidaka kunta kitaban duna za qalami qasida bu ma neex baytu bu ma neex la bii mu ne ko waayta comprendre nga ma fi butuni alkutubi li nekk ci biir téere yëpp ajmaiha mboolem seen mu ne lidaka looloo tax nag kunta nga nekk yow maalaaji katiban wala kitaaban subhanallah katiban mooy bindkat kitaaban nga nekk téere duna zi qalami téere boo xam ne duut xalima moo lay bind kenn mënul taxaw ne li ci maalaaji maa ko ci def yàlla rek tabaraka wa taala wa allamaka ma lam takun taalam moo tax mu ne lidaka fuqta shuyuxa addahri munxafidan kullun wa in kaana kullun jaamiu chiyami gis nga mu ne li Barham Diop waxoon ci commencement bi audio bi mu ngi gudd de xam naa dinañ tënk li des rek mu ne ko lidaka looloo tax fuqta nga raw shuyuxa addahri mboolem sëriñu
jamono bi yëpp mu ne gis nga mun xafidan n'empêche nga nekk ku làkkatu rek parce que làkkatu moo koy jëriñ. xam nga Baye Niass ci biir Jawahir Rasail mu ngi wax ci première lettre mu ne bul nekk jaamu feeñ mu ne bul bëgg feeñ bu boobaa da ngay nekk jaamu feeñ bul bëgg nëbb bu boobaa da ngay nekk jaamu nëbb nekkal jaamu yàlla moom moo xam lii jëriñ ci yow. Maalaaji il fallait que mu nekk ku nëbbu ndax ji maanaam booy jël sa benn jiw nga bëgg kaay ji sa benn grain nga bëgg kaay ji pour mu jur grain yu bëri boobu moom feeñ jigu ko rek ci suuf si lay nekk ci biir suuf si moo tax Maalaaji il fallait que mu nekk ci biir làkkatu pour garab gi bu génnee ñëpp mun cee jot muy Mawlaa Cheikh Ibrahim xaw ma ndax comprendre lañ li ma bëgg a wax moo tax Baye Niass di ko tagg ne ko lidaaka fuqta shuyuuxa dahri munxafidan mu ne yow yaa raw sa mbooleem sëriñu jamono waaye n'empêche tu as été un inconnu mu ne ko yaa cheikhu yaa man ida ma massani danafun aw naabani naibun aw kuntu daa darami xayyamtu xaymi zaraakum thumma ubtu ala najxi lmasaaci fa aadim bissira alalami mu ne yow sëriñ bii nii Maalaaji saa yu ma nekkoon nit koo xamante ne ay jafe-jafe mu ngi may wër wala tartaru jamono wala ma nekk koo xamante ni dama xaw a lott ci yu bëri mu ne da ngay gis ne sama dëkkuwaay yëpp jël naa ko ma boole ko ci say mbir maanaam jublu la ci rek bu boobaa yàlla defal ma ci fathu ak tawfiq mu ne antum marami wa antum nasiri sanadi idan fa arju wusul azati lil harami yow yaay sama càkkuteef yow yaay ki may dimbali yow yaay sama wéeruwaay moo tax maa ngi njortu jokk ci jëm yàlla ju tedd di ma maala jismi li gayrin aw fuaadiya fi sirrin wa jahrin wa gayrun kaana kal adami mu ne musta jeng sama jëmm ji li gayrin jëm ci keneen ku dut yàlla aw fuaadiya wala sama xol lii mooy wone xilaafatul uzma lii ku dut yàlla nekkal aarif bu la munti doon lii moom xaal lay doon ci yow rek waaye maqaama bi ku mu nekk ci moom yëpp kooku moom mooy alfardul jaami moo tax mu ne lii